dal leen ak jàmm depuis démb Barthélémy Dias nekkatul maire bu ville Dakar naataango yi nag dellu su baax a baax ci lu waral dàq boobule naataango bi di critique ne dañu waxante dëgg lu Barthélémy Dias moo jógeel boppam foofu Ousmane Sonko moo ko jëlee foofu dañu waxante dëgg élégance républicaine dañ ko enterré Sénégal daanaka yëfu bété dañ koy Pastef moom mooy définir rupture nu mu ko neexee di ko def nu mu ko neexee le public wax loolu Barthélémy Dias moom nag dañ ko futti daanaka loolu la las wax ndaxte jëlee nañ mandat député bi ci moom jëlee nañ ko mairie Dakar démb daanaka dañ ko rendi ba noppi sama naataango bi di journal Source A ne daanaka Noël Barthélémy Dias neexul mois de décembre lañ nekk Noël yeggugul waaye nag dafa mel nii kii di Ousmane Sonko def ko yàqal Noël ba pare sama naataango bi di journal Le Soleil ne double peine ndaxte perte na mandat député bi jëlee nañ ko itam ci mairie bi mu nekkoon sama naataango ne kii di Barthélémy Dias jot na démb notification boo xamante ni préfet bi wax na ko démb sama naataango yokk ni benn pastefien moo bind kon préfet ne ko daa bëgg Barthélémy Dias jógee foofule comme nuñ ko waxee ci wàllu loi sama naataango bi di journal Rewmi Quotidien ne Barthélémy Dias dañ ko chassé dañ ko dàq naka noonu itam bëggoon na def conférence de presse tribune ne police dafa ñëw dugg forcé entrée bi dugg ci mairie Dakar génne ko foofu par la force moom ak militant yi sama naataango ne Ousmane Sonko dañ waxante dëgg VAR rattrapé na ko ndaxte ci wàllu woowule di Ousmane Sonko yàggoon na wax ni moom bu nekkee ci bopp réew mi daanaka kenn du dàkk koo xamante ni dañ ko élire ci mairie ta doon kon dénoncé lu mu jàpp ni Macky Sall def na ko kii di Khalifa Sall tey jii sama naataango ne VAR bi moo ko rattrapé fële di Ousmane Sonko côté boobu amul kaddu sama naataango yokk ni taxaw Dakar dénoncé na décision arbitraire boobule waaw nous sommes en train de vivre une véritable dictature loolu kii di Abdou Mbow wax moom bokk ci APR Walfadjri ne ñu waxante dëgg rek lii c'est la loi du plus fort man maa am doole ma jaay la ko loolu kese la journal Walfadjri joxaat parole kii di Thierno Bocoum mu ne nañu waxante dëgg lii commencement la rek Pastef dina def lu ëpp lii ci bopp réew mi en tous les cas ville Dakar tey jii jóge na ci Dias dem ci Blues lool la l'observateur wax ku nekk gis na lu xew démb ci mairie de Dakar sama naataango dellu bu baax a baax journée mouvementée boo xamante ni am na démb ci mairie Dakar taxaw Sénégal dénoncé na nag acharnement politique boo xamante ni dañoo bëgg rek règlement de compte ngir kon faagagal koo xamante ni jàpp nga ni mun na la sonal ci wàllu politique am journal L'Info ne di Barthélémy Dias moom mi ngi dénoncé commande politique am Yabal Diagne moom itam demoon na démb wuy ji sûreté urbaine policiers yi ñu convoqué ko ci plainte boo xamante ni Ousmane Sonko moo ko déposé contre moom Source A ne journaliste bi démb déglu nañ ko ba ci guddi waaye baana ko mu del si kër ga waaye nag tribune ne libre gul carrément ndaxte moom Madiambal Diagne dina del si fële ci police ci altine ji ndaxte dañ ko reconvoqué las ne waaw jeexalul moom enquêteurs yi ndaxte am na yeneen plainte yoo xamante ni dañ ko plainte Madiambal Diagne kii di Abdoulaye Sylla ak Diop Taïf ñoom ñëpp dañoo porter plainte Madiambal Diagne kon dina del si kon ci police ñu réentendre ko Bachir Fofana jël xalimam bind ci journal Le Quotidien ne Ousmane Sonko mi ngi vengé wu ci temps boo xamante ni daanaka suñu économie mi ngi lot nit ñi amuñu lu ñuy lekk nit ñi sonn nañ bu baax a baax ku nekk gis na dëkk bi ni mu mel temps boobu la Ousmane Sonko choisir ngir venger wu au lieu que muy yëkkati économie bi jàppale nit ñi ñu mën a génn ci goutte bi ñu nekk nii boo xoolee bu baax Ousmane Sonko du tabax réew mi moo ko intéressé daanaka venger wu wone boppam jaay doole loolu moo ko intéressé kii di Diomaye moom daanaka mul benn souci loolu la journal critique wax ndaxte boo amee premier ministre bu mel nii comme Ousmane Sonko nekk fu ne di def lu ne yaa ngi ci sa la Diomaye moo tax sa jël na avion bi dem na fële ci Abuja sommet CEDEAO 66e session ordinaire conférence des chefs d'État et de gouvernement ñu wax nag jëlee fii ACCT ak conseil économique social et environnemental assemblée nationale kon dina examiner texte yooyu le loolu la Sud Quotidien wax député yi ñu leen di convoqué ci séance plénière te yi ngir voter ñetti projet de loi loolu la journal li Quotidien wax Soleil dellu si bu baax a baax ci budget 2025 bi projet de budget bi war ko examiner ngir man ko adopter voter ko sama naataangoo ne dañ koy projeté ci 6395 milliards contre 7003 milliards ci 2024 sama naataangoo bii di journal L'Observateur wone nag bu baax a ba budget bi ni mu mel nee na nag boo xoolee bu baax ren ji 4794 milliards ci wàllu recette la 6395 milliards ci wàllu dépense ci wàllu social 1885 milliards Direct News moom dellu si ci dugal làkkum anglais ci préscolaire bi ak élémentaire journal bi ne cérémonie officielle lancement initiative boobule am na fële ci Diamniadio donc kon dañuy recruter ngir jàngale l'anglais préscolaire ak élémentaire sama naataango bi di L'Observateur dellu si nag ci rivalité boo
xamante ni am na diggante Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Ndiaye Banaya xam ngeen ñoom ñaar ay cousine lañ ñoom ñëpp dañuy feccal kii di Wally Seck waaye nag dafa mel ni ñoom ñaar jaratuñ taal ndaxte ku nekk gis na rivalité yi Ndeye Ndiaye Banaya bi mu jógee ci Sidi Diop dem ci Wally Seck ba léegi nii daanaka ñoom ñaar mënuñu déggoo sama naataango delsi nag lu xewoon fële ci Adidas Arena ci Paris gannaaw prestation Wally Seck bi mu amaloon foofu nag ci wàllu soirée sama naataango l'Observateur ne ñaari doom baay yooyu lee jaaratuñu taal de dafa mel ni seytaane am na doole ci seen relation ñu jeexal ak sport ku nekk xam ne te yi Sénégal confirmé na kii di Pape Thiaw waaw sama naataango bi di journal Record ne fédération sénégalaise de football jot na kon confirmé El Thiawito kon moom mooy remplacer Aliou Cissé naka noonu kii di Rewmi Quotidien ne confirmé nañ kii di Pape Thiaw ci boppu sélection Sénégal waaye nag contrat bi ak objectif de performance yi ba léegi ni discuté wuñu ko te ñu ngi koy xaarandi ñu discuté ko su ko defee Pape Thiaw signé engagement yooyu la jërëjëf